déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. Diallo wax ñoo bokk benn baax. kaña du wax. lu ko joxee cigarette day sañ. Badi soo ba tey sax. Njaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow Njaay xoolal ni wër la kan wër gees wër li mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan daw ñi naan ko doo gudd fan. mu la leen dig laa gudd fan ndax Njaay bi damaa neex sax jabar ji si kër gi ngeen ko dégg mu yéen talul xuloo talul xeex seen ajana Zara ci mi yàlla ba tax na fu mu fekk jaay. topp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew a def réew a réew a réew a réew a réew a Ndiaye ci loone maa ngi sant alhamdulilah. yaa am jàmm baax waaw. waaw mais gën ñoo gisee maa ngi fi de. naka Ndiaye meeg affaire yi mbaa mi ngi dox rek Ndiaye mi ma teel ak iPhone bi xam nga iPhone boo ko amee doo am jot. ah surtout maa 11 bi. mais da ngay bàyyi lii nag nga jéem a waxtaan ak man noppay dégg de sama téléphone bi laay gën a concentré ci yow de sama téléphone bi laay gën a waxal rek naa la dégg. ok baax na man téléphone bii. yooyu yëpp indiwu ma fi naa ko gindeeg benn yenn ko Thomas. Ndiaye kan mooy yéen a katu marché man boo ko bëggee nga jël. ok Ndiaye waaw boo gisee li tax tey jii ma ñëw fii waaw. dafa am loo xam ne waaw. kenn doyuma ci kudul yow loolu la man nag ma nekkoon waaw da nga may déglu waaw n'est-ce pas waaw. ma nekkoon koo xam ne yàlla dimbali na ma car macha allah ba ma waree liggéey xëy naa liggéey bi ma waree am naa comme ni samay morom yi amee ñëw ma sama benn morom fi nga xam ne tey jii quartier bi fi lañ dëkk. dëgg la. li ma yëkkati tey nag man ku nekk xam na ne damay dox ci social n'est-ce pas ñëpp xam nañ ne fii ku fi xewle wala ku fi bëgg ndimbal yaakaar naa da nga fëgg sama porte. yow mii. waaw. ah am nga porte. non aw ma porte de. ah. mais am naa ay caabi yu wóor. caabi yoo xam ne foo ma coupé rek ma baatana. maa ne ko ndeysaan. merci boo gisee nag li tax tey ma ñëw fii. waaw. dama bëgg nga dajaleel ma paa yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci koñ bi ñi nga xam ne tey jii ñu ngi dem ci jàkka ji di wax dëgg yàlla di matale li nga xam ne tey jii moom la suñu borom wax ma bëgg a yëkkati 3 millions nag teg ko seen loxo ñoom pour ñu jéem a defaraat jàkka ji wax dëgg yàlla defaraat ci koñ bi lépp lu mu laaj rek incha allah bu neexee yàlla man pare naa te dama koy def. 3 millions loxo kan nga koy teg. ma ne. waaw waxuma la dama koy teg sa loxo yow de. waaw. dama ne nga dajaleel ma paa yi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi. waaw. ñu waxtaan lépp lu nga xam ne jëm na ci jàkka ji ak ci koñ bi. waaw. suñ ma ko waxee man lépp lu ma ci man dinaa ko def dinaa yëkkati 3 millions. waaw. jox leen ko pour ñu jëm cee defar jàkka ji. xanaa xamoo ngistal baaxul ngistal baaxul ne da nga def te yàlla tax su fekkee da nga nekk waaye defal yàlla am ay caabi di tëj di tëj di dimbali waate man ma nekk ci gox bi ku ne xam ne ma fi doon man seetlukat ci mënu ma ci gox bi imam mënu ma ci gox bi naay mënu ma ci gox bi tuddkat mënu ma ci gox bi noddukat mënu ma ci gox bi may doomu gox bi pire waaye yow yàlla dogal na ni yow yor nga sa benn 3 millions bu ko paay séddale ko paay doo ko teg sama loxo bi ne ma njaay ka damaa bëgg a yëkkati 3 millions yi teg ko sa loxo waaye damay woo paay bu bàyyi dagaloo. Njaay dëgg boo ma naree doog nga dem fii ici c'est moi. waaw waxal waaw. da ngay déglu paay ba paay ñëw après nga jël 3 millions yi jox ko paay dem bañ a coow lu du jeex nga man dama bàyyi Dubaay laa dëkk man écrit boo xàjjal ay bëre millions yi da nga naan bu paay ñëw nga teg ko sama loxo ma d'accord ak yow si woo paay munoo ko nga dem woo paay sa bopp woo lu ma benn xale ay paa. waaw d'accord naa léegi loolu lañ ko bëgg. loolu laa bëgg. léegi nañ def loolu. nga teg ko sama loxo. bu subaa boo woowee paa yi ba ñëw. waaw lépp lu ci war rek ginnaaw noonu nga bëgg dinaa ko teg sa loxo. léegi suñ ñëwee bu ñu xam dayoo xaalis bi ñaata la toll neel ci discours bi neel waaw dama am xaalis bu may joxe teg naa ko ci loxo Njaay ne ko séddale kenn ku ne ci am nañ ci war a am jàkk gi lañ ci def kon su fekkee mënoo loolu ah doom baax na dem ma dem d'accord mënuma coow lu bëri mais damaa bëgg nag nga bàyyi xel len waaw bàyyi bu ñu la sa garaam bu baax na rek nga ne jàkka ja laa jëm dégg nga
ndax xam naa ne yow jàngoo jongoo say nelaw doyul. yow xam nañ ne nga nekk. yow ñëwagoo di xuloo. merci maa ngi dem. ñëwagoo tuba sa foofu aju nga ne da nga am ay millions foo ko jëlee yow ngay duul mun yow ba ay millions kay millions wa yomb yaa ngi gént nag. kii dama koy tiñal kii su ma ko tiñalul rek day am lu ko neex damay woo Paa yi dégg nga mu ñëw Paa yi toog mu toog ba xam moom dina génne 3 millions xaaral may ma laaj te du kii Moustapha Seck la may ma tuuti rek danaa xam ndax yow yor nga 3 millions Moustapha Seck sa waajur wu jigéen liggéeyuloo dara bu avocat kii kan la Pape Moussa waaw man la kay ma ne da ngaa dem dëkk ba ñibbi seen sarax benn fan la saraxal nañ ba noppi jëlal oto nga fanaan si suba dafa am ko fi ñëw di fi indi ay xaalis ay millions la fi indi te mag ñi la koy séddale suba lañ koy séddale kenn ka gis sa wàll baax na waaw dugg ci nga ñëw dugg ci oto boobu nga ñëw ba la fa baax jërëjëf merci ñëwal moo gën ñëwal benn yoon waaw may ma rek jërëjëf Pa Moussa xaaral may ma tuuti rek mbool duggee di julli timis yéene waale nga ni suba dañu am rendez-vous sans place mag ñi dafa am xaas bi ñu fara indi point salaamaaleykum. buy sama day kaay. mag ñi ñoo ngi ñëw. foo daw jëm dëggati woo ma toogal. chef de quartier bi laa laaj. ah. chef de quartier bi laa laaj. noo def. merci. alhamdulilah waaye yow. sax da nga am dese. non non chef de quartier bi laa laaj day wax ko ma dem aw ma temps bu may jaar. chef de quartier bi. waaw. chef de quartier koñ bi. kër chef de quartier bi xoolal. tegtal ko. defal lu gaaw. saabu guddi bi nee na saabu guddi bi. waaw kër bi conseillé mel ni glace ci frigo man ma laa faale yow xam nga sa bopp ma dafa dama police de ba ne naa rus xam nga ku la rus. gaay noo def ça va bien ça va très bien. gaay xam nga damaa ne si ay problème sas ngi ma pelante naa ma police tàngam police tàngam loolu laa tax taluma ay jiw dama lay wax taluma jiw dama taluma jiw waaw. yaay danaa dem jël nii ba toog aca toog ko yeneen ci yaay lu la lay def ba demee police ma jaay yàlla su booxul ma jaay yàlla wala xoolal wala xuutul la bi laay azim su booxul ma la xëyewu ma lakk naa la jumaay Tuuba jumaay Tiwaawan tudd ma police bañ ba dee lakk naa la tàgg aussi sulu njub lakk naa la waxal na gis waxal lakk naa la damay teg tabax bi damay teg tabax bi xanaa doo góor koy xanaa doo góor yàlla su waxee rek mu ñëw ni ma sëñ dama ne jàngi feeña la ba ñu raasaloo naa ma jur dimbali ma nu ma neex laay doxee dimbali ma ku ma neex laay waxal dimbali ma ku ma neex laay doxal Njaay bëgg jaay yaay fuut ay ca Njaay dimbali ma waa Njaay loo bëgg ni deme laay ñëw faat la ma seetaan Njaay la mooy sa problème ak man quoi man exactement la mooy sa problème ak man Njaay man damaa nekk ci banlieue bi mën a rab nga war ma jàppale dimbali ma moo gën nga def sa yii nga def amul sens Njaay fëgg jaay jàppale ma wax dimbali ma doxal nga dugg ci biir dama xewi comme ci boo
jaay lu muy jaay yow xanaa fukk jaay yow jaay xoolal ni wër Dakar wër Kees wër nañu juróom ñaar